dama bëggoon rek ñu tënk tuuti suñu xutba bi parce que yaakaar naa xutba bi bëri na loo xamante ni dañ ko fi wax noonu rek dem te xutba bi nekk lu am solo bokk ci xutba yi Cheikhul Khadim yi nga xam ne actualité la dafay ànd ak jamono di dem kon dafay laaj léeg-léeg ñu dugg ci tuuti rek ci xutba yi mu ginnaaw mu sant yàlla di ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni tey ko Oustaz waxe bisu feet la feet nag ci bépp jullit boo xam ne jullit ne rek tey feet la ci yow feet mooy ni mu ko waxee dañ doon liggéeyal suñu borom ba suñu borom wax ni tey jii feet bisu feet la nga xam ni fay bu mu ñu dig ci koor tey benn la ci bis yi waaye am na beneen bu war a ñëw loolu nag da ko defee la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kuy roy ci moom waaye li nga xamante ni moom la ñuy dégg dëgg nee na mooy ñu saxoo ci li nga xamante ni yàlla moom la ñu tànnal maa uxtira lakum min al axlaaq li ñu yàlla tànnal nee na nañ ci sax xam nga nag li la yàlla tànnal ak li nga tànnal sa bopp du benn te yàlla it su la tànnalee nam la wax nam la ko waxee nga koy defee loolu ba léegi problème la ci société bi li mu ñu tànnal nee na ci wàllu jikko ci wàllu pas-pas ak ci wàllu ay jëf ak i wax ni munuñ ko waxee nañ ko ni defee waaye xam nga ñun suñu problème mooy léegi dañ naan bokk ñu ngi ci lislaam ci diine ji lañ bokk waaye ni ñu neex lañ koy def waaye du ñu xool li nu yàlla tànnal moo tax mu ni nag nañu moytu di tànnal suñu bopp wala ñuy def loo xamante ne ci jaamu yàlla wala ci wàllu aada lañ ko teg waaye teguñu ko ci li mu ñu tànnal moo tax nga gis mu ni li ñu yàlla tànnal nee na huwal jaamiu li saadat nee na loolu mooy taxe dëggantaan li ñu yàlla tànnal li ñu yàlla tànnal nag bokk na ca tey ni ma la ci mën a joxe exemple rek bu nee julli yàlla dafa wax ni nan julli waaye nañ ko defe ca mbooloo kon loolu la yàlla tànn ku tànn nag toog sa kër te amoo ngaat léegi yow kon daf ni moom li mu wax nee na boobaa sa bakkan ngay jëfandikoo waaye jëfandikoo wu li diine wax ndax diine li mu wax mooy soo amul ngànt demal ci jàkka ji bu dee julli comme tey jii gis ngeen jàkka ji ni mu feese te naafila rek la kon tey ñun ñoo tànnal suñu bopp waaye bu doon waxtuy juróom ñu ci bëri doo leen gis kon dafay mel ni ki li leen yàlla tànnal ñoom doxalewuñ ko noona wala boog dafa am beneen problème bu am ci suñu biir ba léegi mooy dañuy jaawale farata ak sunna da ngay gis ku jël ku yanu benn sunna wala mu yanu lu ñu sopp bàyyi farata nga gis koo xam ne mën naa teew àjjuma waaye waxtu juróom du ko teew kon li sëñ bi di wax bi ci xutba bi ni li la yàlla tànnal léegi yow yaay tànnal sa bopp ndax yaay seet yi la neex ak fi mu la neexee ak place ba mu la neexee nga koy def loolu du diine moom su ndigal xësee rot rek ni mu rote noonu nga koy def moo tax mu ni nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam naa damay bañ wax yu gudd moo tax rek ma jukki woon ci loolu waaye daal li mu ci waxit nee na ak mbaax kenn mënu koo am ci lu dul ragal yàlla kuy wut mbaax nee na danga koy wut ci ragal yàlla réew mi nag yàqu na da ngay dégg kuñ naan dafa baax parce que yor na alal dafa baax wala nàngam waaye fekk na xooluñu ndax moom ku ragal yàlla parce que Sénégal léegi soo yoree wala nga am dañuy wax ne rek baax na te loolu du baax dëgg nee na mooy koo xamante ne dafa ragal yàlla mu dellu waxit ni nañ ragal yàlla bu baax ak fu ñu mën a nekk li Oustaz waxit ñëw na ci man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut mooy li Oustaz doon wax ni ku ragal yàlla ku gëm yàlla te ragal ni bis penc di dañ ñëw nga teew fa deel wax lu baax wala nga nopp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax de waaw te làmmeñ nag dañu ni juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yépp mi ngi ci mi ngi ci làmmeñ juróom-ñeent fukk yoon ak juróom-ñeent kon loolu ñu war cee bàyyi xel li ma doon wax mooy alkalima baat dafa am solo dafa am sens bu muy déterminer ci société nu muy defare ak nu muy yàqe moo tax baat boo xoolee fa akasahullaahu nakal aaxira wal uulaa baat bu mu wax baat simple de ana rabbukumul a'laa rek la kii wax nu mu tuddati Firawna yàlla jàppal ko mbugalum àddina ak mu àllaaxira moo tax kon kuy wax waxal lu baax yéeneel lu baax jëfal lu baax kon loolu mooy li am solo waaye li mujje rek laay mujje muy tuub
gis nga yàlla li ko nit ñi defal lépp li ko ci gënal mooy tuub yaa ayyuhallazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha kon nag tey bisu tuub la tey bisu mbégte la tey bisu lekk naan la santante la waaye balonte àq la mbokk yi ku fi yoree sa borom àq da nga ko balu àq waaye ñaar ñu amani jafe-jafe tey nañu fexe tey jii balaa koor gee dem natt nañu asaka yi yëpp waaye ñooñu dañ leen di interpeller kon ku fi am xaar woor xaba ak mansura lay doon dafay mel ni rek loolu lu mu jëni lu ñu sànni kon nag yooyu dañ ci bàyyi xel su ko defee rek ni mu ko waxee ñun moom wax dëgg yàlla sant rek moo ñu war ñun xale yi ndax dañoo yëg ni mbaax mi ngi ci dëkk te mbaax boobu dafa demal ci mag ñi waaye suñu mag ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal wax dëgg yàlla boo xëyee ngoon bu suba ba ngoon jot ci lu baax rek lañ nekk moom la ñuy véhiculer waaw moom rek ci la ñuy dox kon nag loolu nañ ko sant yàlla sant ko mag ñi waaye ñoo ngi téye nañ ko waaw man wax dëgg yàlla wallahi azim li Oustaz wax man yëg-yëgu boobu laa am dimbalee may toog ma ne man daal yëg-yëg bi ma am ak mbaax gi ne ci dëkk bi daal man yéem na ma loolu jara sant yàlla la yàlla boole ñu jéggal yàlla yàlla fekk na ko at yu bëree bëri ñu ngi sant ñëpp di balu àq ñëpp di leen ñaanal tawfiq ak najaax ak tey salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu kon imaam rek ñaan ñu ci war a maa ngi balu àq ñëpp maa ngi balu àq ñëpp maa ngi balu àq ñëpp bal naa ñëpp na àq di delluwaat wax naa ko fu ñu daaw ñu soññewaat ci jàkk ji rek dégg ni ko imaam wax léegi kenn ku ne gis na jàkk ji ni mu mel loolu mbégte la ci ñun loolu la ñu bëgg ku ci amul gàtt nga dinu dimbali xam ne jàkk ji lu méewul dañ koo def ngir jaamukaay yàlla waxtu yu jotee nañ fi di daje bu ñuy nodd pour woote la bëgg ni dañuy yëkkati kàddu boo xam ne ñu ngi wax ni waxtu wi ëgsi na ku ko dégg te amoo ngànt nga ñëw teew ñi doon teew ci néew bi nag dañuy dimbali ngeen di ko ñëw di ko teew ci jàkk ji ndax loolu mooy dalal suñu xel dina tax bu wér nañu bu nu ëllëgee bu fi nekkul jàkk ji dund waaye su fekkee ay mag kese ñooy toog ne ci jàkk ji ndaw ñi ne ci pénc mi ñu waxtu yu jot ñu noonu kenn dugul ci jàkk ji kenn jënd jiwul loolu nii rafetlu te kenn ku ne dégg nga li nga xam ne moom lañ wax ci dëkk bi ci li nga xam moom lañ fi fekkal kon duñ ci mën a sàmm ci dundal ko nañ ko sàmm ci dundal ko kàddu yooyu rek laa ci doon wax maa ngi balu xaq ñëpp nag da leen leen wóor na jëmi Cheikh Fadilou baal naa ñëpp ak dootuma kenn dara maa ngi déglu nag ñëpp ndax doomu aadama matul tey man na maa bari amee ay nit nañ ma dimbali bu ma ci amee ak nga jéggal ma ko na yàlla tax baal naa ñëpp borom boole jéggal imam ba ma defal ñaan بسم الله الرحمن الرحيم يا رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس مالك الناس إلا الناس من شر الأخلاص الخناس الذي يوسوس في الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك الذي أنقض ظهرك وربنا نكسرك إن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم الحكم وتكسر أتسرت من مقابر كذا سوف تعلمون اسمك كذا سوف تعلمون كذا لو تعلمون علم اليقين لا ترون الجحيم ثم لا ترونها أين اليقين ثم لا تسألون يوم سعنين بسم الله الرحمن الرحيم لإله قريش إلا في رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم بسم الله الرحمن الرحيم رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا هو القيوم لا تقل سنة ولا يوم له ما شفع في الأرض من سلس يسبه إنه إلا بإذنه وما بين أيديهم وما خلفهم ولا يميتون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤده حفظهما وهو العظيم ولا يؤده
إفسهما وهو اليسير ولا يؤده إفسهما وهو اليسير ولا يؤده إفسهما وهو اليسير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة صراط المستقيم صراط الذين أنعمت إياك نعبد وإياك نستعين. آمين يا إلهي. اللهم آمين آمين يا إلهي. Amin.